ñoo ngi nuyu waa jàkk ji yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoom la yàlla baaxee muy dikk xéewal yi di nuyu ñi nga xam ne wuy si nañ di góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñoom ñëpp ñu leen di nuyu di ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñoom nañu bokkatoon lu mel ni place yi ak jàkka ji te yàlla moom leen yàlla jéggal leen waaye ñi fi nekk itam di ay mag yal na yàlla yokk seen fan yokk seen wér sàmm seen njaboot di nuyu al ustaas wal imam al akbar Moustapha Niane di nuyu entourage bi yépp di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo jël seeni alal dépensé ko ci jaami yàlla yi dépense joxe dafa am solo ci waxtu wu nekk rawatina weer wi di weeru Ramadan rawatina bis bi di bisu aljuma rawatina waxtu wi nga xam ne waxtu nangu ñaan kon ñi nga xam ne jël nañ seen tuut dépensé ko ci jaami yàlla yi te yonent bi ne noon al yadul ulya xayrun min yaddi sufla loxo bi faree kaw di joxe toujours moo gën a foor moo gën a baax bi nga xam ne dafa farewoo rek di dégg ndax kii joxe moom ci kaw lay jógee kaw googu nag mooy wane ne ku kawee la waaye rek bi nga xamee ne def nañ ko fi ñu ko war a def muy ci ay jaami yàlla yoo xam ne yu sell lañ doonuñ sax ñoo xam ne dañoo toll foo xam ne di yalwaani wala leneen waaye dimbalante ci biir jullit yi ci jullit yi fu ñu nekk rek suñu bëree rek yaakaar naa ne dina am tanewante ci biir kon ñi tane bu ñu jëlee seen alal def ko ci jaami yàlla yi li am na solo lool te niñ koy defee nii itam ñeneen gis ko dina ñaax ñeneen borom xaalis yi ñoom itam ñiy def lii ndax lu am solo la parce que àddina bi fu ne bu fu ñu toll organisation yi bari na lool jamiyaat xayriya yi bari na muassasaat yi bari na ONC yi bari nañ bu ci nekk rek yaa ngi jéem a def tanaafus mooy di xëccoo di njëkkalante pour lu yokk réew wala lu yokk sam gox wala lu yokk ay jaami yàlla te lii ci la bokk wax dëgg yàlla baaxal la ngay liggéey ba gis ne ma maa jóge woon ci dëkk dem ci dëkk ñi ma fi bàyyi samay mbokk lañ waaye du ma leen fàtte maa ngi leen di bàyyi xel la ma am ma somp ca dal di leen ko dimbalee loolu la am solo la rawatina ci weeru koor mag yi nga xam ne lu ci waay dépense rek yonent bi nee na dañ ko ful ba ful ko juróom-ñaar fukki yoon mais dem ci juróom-ñaar fukki yoon yooyu na mu toll ci juróom-ñaar fukki tiyaaba yooyu na la lay dagaaselee juróom-ñaar fukki ay musiba yoo xam ne waroon naa ñëw kon def lu baax am na solo benn jigéen de defoon na ko saraxe benn waaye di yalwaan rek ñëw moom te sarax la woon rawatina nag sarax boo ko defee comme ni ma ko waxee dañ koy ful ci weeru koor moom ba mu ko defee benn waaye ne damay saraxu te yàlla tax fekk na benn dagg ci mburu rek moom la dese woon bu mu lancoon mu dindi lanc ba dal di koy jox yalwaankat bi dal di koy lekk dal di koy ñaanal yàlla benn bis moom ndaw soosu dem ci àll ba di taxani boot doomam bi mu demee ci ron garab gi ni jigéen ñi di def ci àll bi dal di lalal doom ji nenne bi tëral ci doom ji mu dem rek di taxan bi muy ñëwal rek benn till dafay ko gannaaw dal di fëkk xale bi bu mu fëkkee xale bi yàlla yebal benn malaaka ne ko dabal till gi nga nangul ma nenne boobu ci gémmiñam nga delloo ko yaayi xale bi malaaka bi defee loolu dal di xale bi dal di jàpp till gi génne nenne bi delloo ko yaayam yàlla ne ko nag bii maanaam luqma bii moom lañ la fayee luqma bale maanaam tib ba nga joxe woon moom lañ la fayee tib bii xam nga loolu lu am solo la yaakaar naa ne doom joo xam ne till fëkk na ko mu jaral borom bi subhanahu wa taala di yebal malaaka muy nangu doom jooju delloo ko ndeyam te loolu ci benn tib bu mu saraxe woon kon nag la Abdul Qadir Jaylaani waxoon daal luqmatun waaxida fii jaw fi jaa'ihin xayrun min alfi jaabi benn tib boo xam ne joxe nga ko ci waa joo xam ne dafa xiif rawatina ku xiif ci weeru koor mu ne moo gën tabax junne juma kon ñi ngi gërëm association boobu di gërëm ñi nga xam ne itam ñoo nangoo wuy si wooteeb yàlla bi
ba pare jël ko nangu ko ndax kenn ku nekk ni ko Moustapha waxee am nga loo dogee sa kër waaye solidarité dimbalante dafa baax fekkalante dafa baax te fekkale ngeen ku jara fekkal muy néegam yàlla bi ak koñ bi ak mag ñi fi nekk ak imaam yi fi nekk ak asaatise yi fi nekk ngeen baal ñaaxoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. loolu moo tax te nag joxe lekk ci ku xiif tiyaabu ju rëy la nga xam ne ko woon xam ngoon te moom day xiif ba jox ko mu lekk loolu tiyaabu la yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla dëgëral ñu yal na yàlla nangu ñu salaamaaleykum. affecté la waat bu ko beneen at wala ay at bu ñëw dàq moroom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amaan nañu mbégte lool ni ko mbokk bi waxee de Hadji Moustapha Niang ne defoon nañ ko daaw fekkee ren ñu defaat ko ren alhamdulillah ñu ngi yaakaar fekki at déwén insha allah yàlla mën na loolu te mën nañu ko defal itam yàlla nañu ko defal di waxaat nañ ne mbokk bi nga xam ne moo financé lii mu di Demba Mbaye ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko wax itam ne fi mu teg tànkam foofu la ak fi mu teg loxoom itam foofu la teg na ko ci loxol koo xam ne kii ko am amaana la ko am coloré la ni nga ko joxee noonu la ko indee fii ci jàkka ji nga xam ne moo nekk ci Diamaguène Centre waaye nag woote na itam oote bi ñëpp ay si nañ ko insha allah wante nag dëgg xamal ne ñooñu ñëpp ñëw fi nag yéene nañ ko pour mu am yoolab ku dogal aji woor yal na ko yàlla defal waaye li ñu fi nekk itam ñu mën a occasionné ci loolu ne lii ku mënul lii itam war nga mën a mën lu mu tudd leneen lu toll noonu ndax boo jëndee benn kilo tàndarma rek mën nga ko pàccee koo ci jox rek am nga yoolab ku dogal lu toll noonu kon nag ñoom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla ñu ngi ko defee fii ren ci jàkka ji yal na ko mën a defaat yeneen jàkka yoo xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal mën na yàlla mën na koy yokk koom-koomam ba mën loolu itam waaye itam ñu mu ko defal ren itam yan nañ bokk déwén ci ñi nga xam ne mën nañu yóbbu ay ndogu ci jàkka yàlla nañu defal loolu ci barke koor gi barke alquran defe naa ne kàddu yi jarul guddul na mbokk Fadila al Oustaz Khady Ba mi ngi fii Oustaz Cheikh Wilane mi ngi fii Cheikh Khady fotofadal maskuur al kalimatu ma'ak may daal di waaye daal comme que mënta ñàkk te ñoom wax nañ la ñu war a wax yëpp liñ ciy dolli rek mooy sant rek ñu sant rek ndax ñu ko imaam yi waxee weer bi weeru feet la weeru mbégte la xëy na fii Sénégal sax niñ koy kii taxul de mais boo demoon ci dëkku naar yi maanaam weer bi yëpp feet la nit ñi dañuy toog génn mbedd bi day fees teel ba fajar mu daal di nekk daal mbégte waa ji tey jox lii mu ñu jox du doon dafa nekk ni dañ koo ñàkk du defal ne parce que tey benn bés rek la te koor gi ëpp na benn bés donc xam na ne am na lu ñu ndogoo mais bëgg ñu bëgg moo tax mu def loolu donc kooku amuñu fayam ñu ngi koy gërëm di ko sant di profité ci occasion bi nag di gërëm tamit suñu imam ndax tey lii yëpp boo amee ci taxawaayam la donc di gërëm suñu magu jàkk yi di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla may leen wér du fan ci barke weer bu tedd bii ñi nga xam ne ñoom fi nekkoon ak ñoom daaw te ren ñu nekkuñu fi yàlla na leen yàlla yërëm yàlla na leen yàlla xare àjjana am na ñoo xam ne tamit si mbooloo bi la ñu nekkoon daan nañ ko fekkee xëy dañoo tawat ñu profité ci ñaanal leen ñaanal waa koñ bi ñaanal waa jàkk ji ñaanal xale yi ñaanal ñëpp ñaanal jigéen ñi jàmbaar yi nga xam ne jàkk ji lu fi am ñoo fi nekk suba ngoon di ko def lii nag tey la waaye te weeru koor gi yëpp daanaka nii lay demee am ku baax ku ne suñu biir di ko joxe weer bu ne sa at bu ne di ko joxe weer bi yëpp ñu ñaaxoon nit ñi nag ku ci nekk loo ci mën a barkeelu nga barkeelu ci ñu leen koy rappelé waat dafa am solo feet la daal ku wane suñu mbégte ku nekk am loo ci jëkk di jàppale ko ndax jamono dafa naqari donc
maa ngi leen di jaaxaat xale yi aussi tam ñu gën a góorgóorlu si jumaa ji ndax tey mag ñee fi nekk waaye ëllëg yéen a fi nekk jumaa ji seen jumaa la nit ku nekk jumaa moom quartier lay tiitaroo ñu sant yàlla nag bu ñu amee imaam bu mel ni suñu imaam bi bu maandu di yore dina jumaa ji yore bi bu rafet ba fu mu wootee ñëpp ñu wuyu donc pour bañ a guddal maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp imaam jërëjëf. waaw man sama wax li may def sant Oustaz ñaar ñii di ko gërëm di leen ñaan ngeen ñaanalal ma ko faral ndax lépp luy maye tiyaabo ak lu jëm ci yoonu yàlla fu ko Oustaz dégg dina ko li jël di indi ni ko ñi fii ci yàlla yi ñun waa jàkk ji mën nañu fay Oustaz bu ñaanal fi yàlla guddalu faram mu muurloo ak njaboot ci dara day yóbbu yàlla moom loolu daal rek naa ko ma jox moom Demba moom bu mu duul yi dañ koy gërëm suñu gërëmal bopp ndax dafay am fu mooy jaar ak kon gërëm nañ ko sant nañ ko waaye Oustaz nag ñii nag bëgg naa daal ku ma ko ñaanal rek yàlla guddalu fanam muurloo ak njaboot dara day yóbbu yàlla ay cosaan lañu Oustaz jàpp loolu waaye Oustaz daal tool bii nem toolam lu baaxul Oustaz man fekk na moom ci tool yi rek la ñu ci lay tool loolu mooy doxee ne Oustaz ñu ngi ñaan yàlla fayal ñu danaa ko ñu ngi dañ leen tiitaroo ñu bokk yow ñu tudd suñu waajur di la tudd ñu dañ lay tiitaroo fu ñu dem dinañu xam nga Oustaz ne ndax jiw dafa war a doon ñu ne waaw rek am nañ tiitar kon ñun ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal faram lool ak képp ku koy ak ñëpp nag bépp jullit nag ci koy def yàlla yokk te xam ne fàttewut démb nit ku nekk fa nga jógee soo ko fàttewu rek lu mel nii ngay doxee kon ne ñëpp roy ci moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah mu war a toogee ci réew ma la wala dama kër yàlla yombalal ko kon loolu laay ubbee wax ji rek kontaan nañ bu baax waa ñu ngi gërëm ñëpp waxee naa ko nag ci kàddu waa jàkka ji